tey aussi préfet ñëw wooñu nañu quartier bu ne indi fukki nit muy juróom benn fukki nit ñu jox ko xam naa soo gisee mu def loolu mënoon nañu jël par quartier mais soo gisee mu def loolu tey genre communication la su duggee si quartier yi ñëpp ay yëg ni koy affaire bi commencé na mais chef de quartier aussi wax nañ leen ni nañu def tout ba nga xam ne képp ku ñu woowut bu muy ñëw parce que feebar bi moo tax bëgguñ nit ñi dajee fi donc képp kuy ñëw na nga indi aussi sa masque pour ñu permettre ñu respecter les gestes barrières dégg nga donc loolu mooy tax liggéey bi dina rafet dina tax mu gaaw donc di gërëm préfet ak honorable bi nga xam ne moom aussi mu ngi accompagner depuis ce matin donc liggéey bi rafet na ñu ngi gërëm chef de l'État parce que ñu bëri ñu ngi doon wax affaire bi ñëwut weeru koor bi nangam ak nangam surtout ñi sant ñang waaye yaakaar naa ni tey incha allah ñëpp dinañ kontaan bu soobee yàlla daal d'ici 3-4 jours yaakaar naa ne yëf yi dina jeex. kenn ku ne am na savon 18 morceaux 100 kilos de téeméeri kilos yi ceeb am nañ pâte mooy spaghetti wala macaroni am nañ fukki kilos am nañ suukar fukki litre diwlin dégg fukki kilos dégg nga donc daal yaakaar naa ne ku ko si jot am na si ñoo xam ne yaakaar naa ne mën na leen yóbbu ba ñaari weer incha allah surtout nawet bi ñuy jublu si yal nañu yàlla may ndox mu neex. mais dañuy continuer incha allah dañuy continuer bu soobee yàlla suba wax ne ni quartier bi ni ñaar fukki nit su ko defee mi téeméeri nit ak ñaar fukk loolu suñ ko continuer yaakaar naa ñetti fan ñeenti fan incha allah affaire bi dina jeex te du am bousculade du am dara bu soobee yàlla yaakaar naa ni suba 8h wala 9h dinañ fi nekk su ko defee ñu continuer liggéey bi.